maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di gërëm ku tedd ki di yëkkati sama kàddu ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy kàddu yi cant ak ngërëm ñu ci jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni tey moo di Serigne Touba ñuy ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko mu bàyyi ko fi guddal fanam ba lépp lu mu fas yéenee liggéeyal ku tedd ki mu àggale ko barakatu Rasulullah alayhi salaam te ñu ànd ko moom di siyaar itam Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ne mi ngi fi di kilifa kër gi jiite liggéey bi ànd ak njaboot gépp njabootu Cheikh Moustapha gi muy Serigne Abdourahmane ak seeni rakk yëpp Serigne Cheikh Bombali mi nga xam ni mooy taawu kër gi ak yebal ak njabootam taalibe yëpp ànd nañu ñëw ñuy sant yàlla bu baax te ñu mbokki taalibe yëpp di ci jël ci jataay bi Abdoulahi Diouf mi mu Serigne Cheikh sunu Serigne Thierno Diouf Lambaye man na bu fekkee jataay bi ñu tudd nañ kuy Cheikhub Serigne Touba mbaa ko dib taalibe Serigne Abdoulaye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaar ñu ngi lay sant di fedd li lépp la woon ca Lambaye ñu ngi koy fedd li bés bi di bés bu màgg di bisu xéewal di bisu yërmande di bisu ndax ñi njëkk ci sëriñ bi ñëpp te yàlla dong indi woon nañ ci sëriñ bi ñu doon wut yàlla leneen indi wu leen foon dañu wut yàlla topp ñu woon kenn yàlla lañ doon topp ba ñëw jaayanteeg sëriñ bi fii ba mat ñeent fukki góor ba sëriñ bàyyi ko fi ñibbi Mbàkke Bawol ba sañ Salaam ba sañ ci Touba keroog bi Cheikh Mouhamadul Amine feeñee dafa woo ñooñu doon wut yàlla ni leen cër bi ngeen doon sàkku ci seen borom gan gi ñëw andil na leen ko muy Cheikh Mouhamadul Amine Bara moo tax Cheikh Saliou Mbacke waxoon Cheikh Sidi Makhtar ni ko bis boobu di bisu tawfeex di bisu ndimbal di bisu yërmande di bisu paj aajo nañ ko soppi ndax bu jëkk bis bi fi sëriñ bi bàyyi ko woon lañ daan màggal ma waral bis bi may fàttaliku Cheikh Sidi Makhtar moom mi nga xam ni lépp moom la mu tànn ñu te ñu liggéeyloo sëñ Moustapha wéyal ko mu wooteloo ma wooteel ko ñëpp ñëw nañu waaye ana ci lan lañ leen woo ci fàttaliku góor yàlla ci ñaanal góor yàlla ci lañ leen woo ñëpp wuyu si nañ ñu defees na ko ni ñu ko bëggee ndax ni dëppook sunna li ko tedd ki waxoon ta'zimuhu bi sunnati defees na ko noone ndax fii bu ñu xëyee ci kër gi Boubacar Diop ànd ak waa Thiès daay tasaw subaan ñëw nañu niñ ko baaxoo def jàng ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett taamil ko ba weer tayoo ba léegi ñëw tëje ko fii ci kaamil def fiddaaw aw waxin la waaye addiya lañ doon def noonu la ko kër yëpp defee noonu la ko taalibe yëpp defee noonu la ko daaray kaamil yëpp defee noonu la ko ku nekk ci biir Sénégal ak biir Sénégal defee kon ñu sant leen gërëm leen ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha ndax taalibe yi sëñ Touba la ñu ñuy xoole sëñ Touba lu ñu bëgg ñu def ko ngir sëñ Touba taalibe yi lu ñu bëgg def nañ ko lépp mat na ni ñu ko bëgg yàlla na leen yàlla fay incha allah dina baax waaw sant yàlla bu baax ndax yéeg nañu
li sëñ bi rek moo leen ñor ñu woo leen sëriñ bi ñu def lépp. dina baax sëñ dina baax incha allah bàyyi dina kii incha allah kon ñu sant leen rek gërëm leen te xam ni li ñu bëggan lépp taalibe def nañ ko tàmbalee ca mbale ma tàmbalee ci xewal yi ñu fi mën a li ñu soxla ci dëkk bi andi nañ ko fi kon ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di ñaanal ñu seereel leen seenu gëm sëriñ bi seereel leen seenu sopp sëriñ bi seereel leen seen liggéeyu sëriñ bi la sëñ bi waxaan tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati xidma ji ak mbëggeel gi ak addi yëpp boole nañ ko kon ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ci jëf ji ci màggal gi sant sama mbokk ni suñu mbokki jigéen yi nga xam ni ñooy fédération soxna. asalaamaaleykum yéen ñi toog ak yéen ñi taxaw sëriñ bi nee na mi ngeen di seereel seen bëgg sëriñ Touba mi ngeen di seereel seen liggéey sëriñ Touba bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati kon ku fi nekk tere santal yàlla bisimilah. kon ma sant sama jigéen ñi fédération bi nga xam ni ca sama waajur wa soxna maam as mu seex moom leen baara mooy ma boole woon ak ñoom ñuy alali sëriñ Touba di daayira sëriñ Touba li ñu def fii fan ñëwee noonu la ñuy def su Laylatul Qadr ñëwee noonu la ñuy def su Mbàkke Kajoor ñëwee noonu la ñuy def ñëpp di samay mbokk di samay xarit waaye su ma tuddee soxna Seyna bu jaaree ko ci moom soxna Abi tudd naa ñëpp kon ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di ñaanal li may wax rek mooy ñu dalal suñuy xel te xam ni sëriñ bi am na lépp suñ borom jox na ko lépp li ñuy dimbali nag moo ñu yem ci moom déglu ko bañ a xemeem dara lu sëriñ bi wax yi bari na coow yi bari na ñu koy mépp ci jëmmi ku tedd ki ñi nga xam ni dañoo wuuteeg ahlu suufi yu ab gis-gis waaye suñ bëggee noppalu jëruñoo tontu jëruñoo yàq sa jamono jëruñoo yàq sa temps ndax Cheikh Abdou Ahad dafa waxoon ni Serigne Touba day kuy jëmale ci moom wax yu rafetul mbaa ay jëf benn ci ñaar ni ko yàlla def neexul la wala dara ci ak xetam xeeñu la te ñaar yooyu bu jar xuloo mbaa jar xeex nekku ci kon leen xool Cheikh Mouhamadou Mountakha mii Serigne Touba roy ko ci lépp suñ ko defee danañ noppal te dañ am liñ bëgg kon ñoo ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp ni ma ko waxee ci njëlbéen bisu sant la bisu ngërëm la bisu faj aajo la te sëñ Moustapha ni mu ko sàkko woon wooteloo ñu ko wuusi nañ ko ànd nañ ko ñun itam kon ñoo ngi sant yàlla di sant sëriñ bi di leen sant di leen gërëm di sant ñi nga xam ni am na loo xam ne mën nañ ko suñu bopp ab loo xam ne mënaluñ ko suñu bopp muy li jëm ci wàllu état bi ku ne xam na jamono bi toll waaye bañaluñ ñu dara ñoom ñëpp mobilisé wu nañu ànd ak ñun ci lépp ba niñ ko bëggee lépp mënta mat waaye la mënta ñàkk lépp am na kon it te lépp muy président ñu ngi koy sant ci sëriñ bi ko gërëm di ñaan ñi nga xam ñëpp dugg nañ ci seen loxo di ñaan rek barke Cheikh moo leen baara yàlla fajal ñu ajo yi gën ñu tiis yi te sàmm ñu lam daan wax rek dafa am jamono joo xam ne nii la meloon nawet bi melu na war a mel am ñu koy jàmbat mu ni ay jërte ku dund ba ñaan leen dund fekke ku dund ba déwén te lekk ba déwén Cheikh Maodo Moustapha mos naa ñëw Taïf fekk booba réew mi doy na waar lool mu ñëw woote laaj lu xew am ku ko ni Mbàkke xanaa déggoo bii bi fanaanee ba tey déggoo fi kurgu kàndang ndax kenn amul loo xool mu ne ko accam xanaa xobi garab yi ma ne sa ci dund ren ba déwén
at moomu la commandant doon jënd xañ ci guy yi mag ñi xam nañ ko nga xam ni at moomu ku ne ci àll bi rek am nga loo dunde ba ren ba déwén ba mu ko dajalee ba nag jub da ko lakk ndeewu ko dara muy waxi doomi sëñ Touba sëñ Touba nekk na fii ci Jolof nawet bi am ko yóbbu ñëpp ca tool ya mu ñëwee sëriñ ni ko ana loo ci jublu mu ak bëggoon ñu am lu ñuy jëloo rek mun ko kaamil saa borom bi mu manqué di sama njël tóorub sàq attanu ko kon suñu lépp mi ngi ci sëriñ bi kon nañ leen sax ci sëriñ bi te jàpp sëriñ bi te bañ a gestu la leen ndax la mu wax ci Muxaddamatul Xidma allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Ghaysi wàccal nafi fawqa naf am nawet li muy am njëriñ defal ma ko man Cheikh Khadim ma ëpp ko am njëriñ biñ amee sëriñ Tuubaa ku am sëriñ Tuubaa am nga lépp ku bëgg a nopp da ngay bëgg sëriñ Tuubaa alhamdulilahi rabbil alamin biñ leen seere leen loolee ci jëf yoo xam ne gis nañ ko taalibe yi jëf ko ci màggal gi muy fépp nag muy commerçant yi muy transporteurs yi muy daayira yi nekk biir Sénégal ak yu nekk bitim Sénégal ñëpp a àndandoo ni ñu ko bëggee ni ko Cheikh Moustapha bëggee dafa lees na ko noonu kon ñoo ngi am mbégte ak cant ak gërëm di ko seeralaat ñëpp. kii ñuy fàttaliku nag muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kere ba mu gënee àddina bayit boobu nekk ci Mawaahibu Naafi' sëñ bi da koy yor gàddu ko leew Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di dox ca jumaa ji diggante penk ak soowu naan wallaahu wa nafa'u jaayi ñi bëggoon a àgg ci seen borom li leen tënkoon kii ñëw moo ko tinki kooku la ñuy fàttaliku tey kon ku ci ñëw wallaahi la asim loo ci fas suñu borom dina la ko defal loolu la leen waxoon kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm xol bi moo fees ndax li ñu yëg ak li ñu gis jërëjëf. may daanaka fi tollu maanaam mënuma wax xëy na ndigal tax waaye baat bi mujj wax rek moo fi indi ñëpp mooy aaj ju faju kenn ku ci nekk ittee la fi tax a ñëw kenn ku nekk ittee la fi tax a ñëw yaa xam ji mu doon waaye lim ne aaj yu faju man loolu gëm naa ko ndax mënu moon a ñëw waaye moom damaa jaral lu ne maa ngi wat ci sëñ soy bu ne ku ma ko gënal amut ci sëñ soy bu ma yar ku ma xam-xam ma mayit la njëkk a dalal alxuraan 1947 mosuma tàqali ko moom ci àdduna bi ma xam na ko waaye buñ doon baax day romb baax moom dafa jafe ci li maam wax woon dëgg fa man ala siwa ilahi dallaka fa firru minhu innahu adallaka waaye wa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil marid tadmayn sëñ Tuubaa ne booy wut kilifa da nga wut kilifa gu jub koo xam ne gii da nga koy xool mu doy la mu ragal yàlla mu teg la ci yoonu yàlla boo ko wuti te tegul ci sànni ko ci àll ba te seeti kële koy digal boo den ci kële koy digal daf koy jaanub sëñ wàcc na sa jaan gi des ki kenn dégg ci moom kenn dégg su nopp bi lu ko neex loolu li neex maam yomb na lool jafe na ci mbàkke buy wax bay jooy loolu leneen la ak taalibe ci la jooyee te sëñ bi amul mbokk daf moom mbokkam mooy ki jur tànk rek li yàlla digal mu ko def ni tey may kooku mbokkam waaye fii rongam yi génn jafe na tey nga wër ahlu Mbàkke sëñ Saliou di moom daana ko def ñëpp gis ko waaye moom mii rongam yi génn dëgg la ci moom wala ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yun li nekk ci xol bi daa fees ba bët mënu koo gis foofu la waxee man day sama sëriñ di sama xarit di sama sëriñ yëkkat na doom bëgg ma koo jox la teem mu jox ma ko maa ko gàntu dama ne am mbàkke du ma ko denc man ni daa ko yilif waaye du ma yilif góor rek ma yilif ci bu ma dencee doom mu yilif ma du ma ko wax la ko naqare du ma ko def ma gàntu mu ne ma dama la yóbbu mag ma ne ko dese naa ak mag jàng naa xam-xam bi waaye ñu ne ma nappaaje foofee day metti ci man mu ne ma seetal ko la doy ma jox ko ma seet sama rek ñoom bokkoon ma def ko kere ba gi dem moo koy ba aéroport kon kii man deseelu ma dara
desul ma dara ci àdduna man waaye nag ah arab yi dañuy wax ne al himmatu ahadu min as-sayf itti moo gën a ñëw jaasi itti la am mbooloo mi maam rek tax ñëw du buntu kër bu ne boo dee fekk mu feese mi am na loo xam ne itte ko may ak toppee kon nag mën na fa yàgg amma yéen foofu naas fa in fa suuf loolu alxuraan wax ne askan wu ne ka ci ëpp kat gën caa def lu baax gën caa matal dana fi yàgg faaw mu yàgg fi nañ ko ñaan ci dara ji Serigne Touba léegi Serigne Ahmadou Lamine boo ko kenn sut aw fan ci askan Mbacké barki Serigne Touba man de loolu rek laay ñaan Serigne bi la ma max ci xataa ni wa nasratan li yahab yun xaa biha daran yonte bi xool ma xool rek lépp yéwén nañ ko xool rek su lépp ci amiin yaa rabbi amiin